commencé ko def façon nit ñi mu jël ay Souleymane Sil Diop di leen dooleel laa xam ne kii du nit ku baax ay Madiambal Diagne ay sagari nit yoo xam ne sëñ bi daanaka rek maanaam la yàlla yóbbu leen parc an boole leen a gaynde yi doo nga jekk ci ñoom mu jël leen jox leen ay def leen ay conseil spécial ñii mu def leen ay ministre de la république ñi nga xam ne ñoo instauré saaga ñoom aadamoo ñi di saaga ñëpp Souleymane Sil Diop mooy seen bàyyi bu ñëwee Sénégal këram la ñu war a dal moo fi njëkk a saaga nit ku baax te tey mi ngi nekk ministre de la république kon ku am taxawaay boobu ci kilifa diine yi am taxawaay boobu ci sénégalais yi vraiment ñi nga àndal bu nu baax yow mi ànd ak ñoom mënoo baax nanu gën a taxaw gën a xam ne réew mi mënul weesu 2024 nit ñi dañoo fatigué nit ñi dañoo souffrir réew mi loo fi mën a yor mënoo am jàmm mënoo lekk mu neex mënoo dara mbumbaay mënatuta am ci réew mi parce que xol yi moo dënn yi moo rëcc Macky Sall niveau bi mu yóbbu réew mi yàlla nañu yàlla atteeg moom di ñaan nag yéene bii sénégalais yi am ci président Ousmane Sonko yàlla bu mu weesu 2024 parce que mënta nekk ñii dee nan ñii alkonan ñii dem nañ isil ñii dem nañ exil mais sëñ bi loolu mënul continuer léegi yéen sénégalais yi léegi li xew nii tembe moom ngeen bëgg mu continuer mooy Amadou Ba yow maa ngi joxe exemple ne tey Amadou Ba bi Macky Sall di dugg ci kër gi di sàcc suñuy écran plan di dajji suñuy armoire mook Amadou Ba ñoo ànd jàppoo ko génne ko dem jaay ko maquette léegi yow nga dikkaat ne maa ngi fi tegaat Amadou Ba pour loolu continuité mais sénégalais xanaa duñu ay nit li ci des mooy nañ am taxawaay parce que Macky Sall mi benn yéene rek la am mooy réew mi dem kaawo mu amaat ñaari at loolu nag buñ ko nangu buñ ko ca fekk fi ne ñaari weer la fi dese bu soobee yàlla ñun ñi gënoon a bëgg histoire nga xam ne man dama doon fekk ñaari nit ñuy xeex toog leen laay wax que continuer ma saañ ko are continuer xeex man boo xoolee sama xeex yu baree bari fekk ñuy xeex rek may àtt la parce que Seexul Xaddim ñi ma xam macha allah xam nañ ne foofu laa lu ma am ci àdduna reyantee ma ko gën waaye fii combat bi toll nan ci demee xel parce que lu mën a am moom jeexal na bu rëbëjoo nag mu ne bàyyi leen ma teg réew mi maa ngi gis benn épidémique sax boo xam ne xaw naa nuroo Covid bu nekk bu ñuy wax côté Sine maa ngi gis mu koy xëcc maa ngi gis RFM nga xam ne ñoom téléfaral Macky boobu TFM téléfaral Macky maa ngi gis ñu koy téléchargé waaye fii jàngoro ju fi mën a ñëw jàngoro jooju Macky ko gën a bon corona ci jëmmum wulaay alxasim dëkk ak corona dëkk ak Macky ko gën a bon ndax corona boo takkee masque laal eau de Javel toog sa kër mën nga cee mucc mais Macky kenn mënta mucc ci moom dina toroxal sëb sëriñ dina la jooyloo dina ray say ndaw dina sàcc sa alal dina jël ay sagaru nit ñu mel ni ministre de la jeunesse teg ko ci sa kaw bopp naan ministre de la république la xam nga ne xawma na Ndour Pape Malick Ndour réew mu doon ministre de la république ndaw ña dee ci géej gi képp leen war leneen waru leen ndaw ñi dañoo perte espoir perte yaakaar te giñ naa ci Serigne Touba buñ jàppatoon Ousmane Sonko dem gi ci gaal gi du demee noonu mais koo xam ne lenn rek la am ndax àdduna moom saadatu daare ni moo fi am ak saadatan laa siqaawatan texeeg àdduna ak texeeg àllaaxira lii dal tubaab yi réew yooyu ngeen nekk dañoo texeeg àdduna ku feebar faju ku xiif lekk ñëpp nekk ci jàmm respect am loolu moo dim réew waaye réew moo xam ne li maam Cerno Birahim doon wax naan ba ñu ku ñu yilif waaye ku ñu wërta yilif du ñu yilif ñun nag ku ñu wërta yilif moo ñu yilif Macky Sall géttu xar waru koo yilif loolu mooy dëgg jikkoom mayu ko xam-xamam mayu ko deretam mayu ko daraam mayu ko lu ñu dal looloo ñu ko teg ku la wërta yilif bu la yilifee rek caaf xam du dëgg kon nag nañu na ñëpp am taxawaay naraay jug man ñaar ñi commerçant yi dëkk Touba du ma leen soññ muur yi du ma leen soññ ndax ñooñu gën a taxaw gën ñoo yanu marché bi te li tax loolu xam ak ràññee képp a tax mais sénégalais yi nekk fii xamuñu lu xew ñoom laay waxal nañu gën a jàpp te xam ne wóor na Seexul Xaddim man de sama passeport fukki ati Amérique mi ngi ci Corée du Sud gi gën a naqaree dugg mi ngi ci Schengen mi ngi ci te it ñàkkuma paas te it ñàkkumay pexe waxuma ko nag ngir dara mais dañoo war a xam ne lii ñuy xeex pour ndaw ñi la am leen way ngeen xam ne ñun ñii di xeexaluñ suñu bopp ñun mën nañoo lijjanti suñu bopp
giñ ci Cheikhul Khadim bu 2024 jàllee te joxun Sonko réew mi man bàyyi naa laay fi bàyyi lépp dem wuti ay ganaar lekk ko sangu piscine nekk sama jàmm toppatoo sama njaboot xeex bu na nit ñi yeewu lii mënatut a wëy lii nañu taxaw dakkal ko mu frein magi démb yi ay Khalifa Sall ak ay yu kenn xamut ñii nañ leen takk sànni fële ci àll ba jël réew mi jox ko Ousmane Sonko lu mu jar nañ ko def barke Serigne Touba buñ ko defut adduna bu dee ba kii bànneexub adduna dañu koy nettali Ousmane Sonko nag ñaar la woote liggéey ak jaamu yàlla loolu mooy saadatu daaree ni te ku ci sax ku liggéey jaamu yàlla mën nga am saadatu daaree ni am saadatu laa si xawatan mën ngaa am texeeg adduna am texeeg alaxira Ousmane Sonko ñun ñi ko xam jege ko barke Seexul Xaddim jikkoom yi gën a tuuti la sénégalais yi xam mais ñiy dugg këram di fa naane café di fa naane ataaya bu ñu xamoon mënoo koo wax ci nit lu mu jàpp loo ko wax ci nit day reetaan tàpp la mbalag la bëlëfi la kookoo baax fi le nii da ngay ñëw di dajj nit di wax ba sonn mooy la bàyyi li nga def waaye kooku sa copain la mais li tax Bart nax ko li tax Khalifa Sall nax ko dëggu mënoo koo wax ci nit lu mu jàpp lu dul lim gis te Sëñ Abdou Lahad loolu la waxoon bul jàpp li nga xam bul bàyyi li nga xam ci nit jàpp li nga dégg ci nit da ngay xam dara ci nit yàgg ak moom xam jikkoom nit ñëw wax la benn affaire rek nga bàyyi ko Ousmane Sonko tey bu doon am na erreur politique mooy magu démb yim rapproché man gëm naa ne loolu rek mooy erreur politique mais man gëm naa ne Sonko bu xëyoon ne nañ parrainel Farba Senghor man gëm naa ne buñ ko parrainelee bu Farba Senghor jëlee réew mi ñu ne Farba Senghor mii du kuñ xamoon man ay waxam dama ci du sikki sàkka parce que man damay def briefing damay boole li may wax buñ toogee ak li muy wax ma koy bokk ak sénégalais yi te lépp lu mu la wax tey na ne woon 2020 dina metti 2021 dina metti 2022 dina mais ni ma rangalee at yi at mu ne day gën a metti ndax 2023 bii mu ne mooy gën a metti nag gis nga li fi xew ah yàlla par 400 personnes 500 personnes ñooy deyandoo ci ndox mi nii réew mi méttee 2023 bi fii la yem gis nga ndaw ñi yaakaar bii nu am suñ borom dafa wax ci alxuraan ne yaakaar bu nit ñi yaakaar bu ñu am ci man même foofu bu fa dara nekkut dinaa fa def dara te gëm naa ne nag bànneex boo gis naqare ciy topp naqar boo gis bànneex a ciy topp te nag Macky Sall bu mu dikkee ba léegi ciw naqar lañ nekk looloo tax mu gëm ne après 2024 dinañ bànneexu màggal maa ngi koy nett léegi gars yi di ma reetaan macha allah kàddu yi daanaka am na solo lool te suñu sañoon sa day continuer mais yow mi maanaam am njëriñ gi nga amal njëriñ askan bi ak njëriñ gi nga amal Pastef moo tax nee nañ dañ lay jël yow itam jël la benn émission spéciale kon niñ ko defaree sëñ Assane mi ndax vraiment yéen ñii da ngeen jara bàyyi ci réew te daa baax tamit nga ni waxtaan ak sénégalais yi daa baax ngeen ni waxtaan ak patriotes yi ndax da ngeen leen di yokku jom yokku leen kàttan yokku leen encore pas-pas bi nga xam ne am nañ ko te Seydina Ousmane Sonko jox leen ko waaye seeni kàddu ak seeni taxawaay tamit am na si solo lool macha allah. waaw jërëjëf kon dama am rek benn question bu neex day waaye comme li ngeen wax rek acca kon Torodo xaaral ñuy poser question jàpp si rek te yàlla tax Mayel Gueye yow sànq posé woon nga question waaw bii dafa ñëwaat sëriñ bi toog moom laa bëgg a poser question non mais est-ce que doo may Gueye mi mu poser après ngeen soog a ñëw yow si kër gi nga bokk nañ may gay parce que yàgg na fi boobu léegi nii Gueye mun ngaa ubbi sa micro waaw live bi yéeg na waaw waaye tamit sëñ Assane ci suba ba léegi ñu ngi ci terrain bi te minute jot na te tamit fajar dañoo war a nekkaat ci terrain bi tamit man mi fi daf may yóbbu ba sama kër billaahi doog a ñibbiwaat këram te lekkagul dara ci suba ba léegi te barke sëriñ dafa loolu laa sori ak moom kër te fi damay yóbbu ba ma egg doog a ñëwaat tamit kon léegi xoolal na may ñett ci kaw rek après ñu poser question bu ko defee léegi ñu mu daal di tëj daal di ñaan waaw bu ko defee ñu daal di xaar ba beneen yoon nga xam naa lu ngeen ko dóor dina leen fay macha allah incha allah léegi nag bàyyi léegi ñett ñi rek poser question acca kay poser question mu gaaw bu ko defee mu tontu ñu jox PM après ñett ñi kenn jël bu ko defee ñu daal di tëj quoi
bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw xaaral ma may njaay xasida bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi nuyu bu baax te ziar di nuyu Fernando di ziar bu baax Serigne Azam Mbacke tey ziar Serigne Moustapha Diouf Lambaye di rafetlu bu baax waxtaan wi wax dëgg yàlla am na solo lool te it yàlla xam na ni moo ñu bàyyi fii ba nëgëri ndax waxtu wi daal na fekk ñuy dallu ndax ñu dañuy teel a xëy ndax 5 heures la ñu xëy waaye lii moom jaral nañu fanaanee xool ba dem liggéey jot sax ñu dem liggéey ndax si Yaasin moom wax dëgg yàlla day kenn koo xam ni jàmbaar la ci liggéey bi tey jàmbaar ci yoon wi ndax doon surtout Serigne Touba rawatina Serigne Fall du sa maam nga bokk ci Serigne Touba bokk ci daaru maam Thierno rek doy na sëkk ab cër waaye nag bu sam réew soxlaa nga bàyyi loolu lépp cër boobu yëpp dem jox sa doole sa alal sa xam-xam sa jëf lépp nga jox ko sam réew keneen ku mu mën a doon it bu waxtu it mën a toll ak lu mën a xew war na ko mën a jaral ma bàyyi yitteem yëpp ànd na yooyu loola loolu rek moo ñu fi bàyyi ba nëgë ni waaye mu mel ni dañuy bëgg a gën a am yaakaar nag ak yaqin kii Guèye dégloo moom waaw Guèye nga baal ma nag nga jéggal ma du teggin sax ngay wax ma dagg la mais dañoo bëggoon rek nga jublu ci question yi comme que sëñ bi nee na tamit dafa xaaw a sonn te dëgg la nit ki duñu may lépp ñu bëgg a jël lépp dañ koy comprendre rek bu nekkee am nga question tam nga posé ko te maa ngi tuub bu baax a baax ci dagg gi nga xam ne dagg naa la parce que du teggin sax ngay wax ma dagg la ndax boobu ba léegi dangaa toog xaar ba sa waxtu jot nga jël kàddu maa ngi jégaluwaat bu baax mais ñu xam ne tam sëñ bi tamit daf ñoo may li nga xam ne amaana mënuñu koo bañal mais ñu bañ a jël lépp tamit maa ngi jégalu. amul benn solo waaw dama doon wax rek ni dafa mel ni bayit boobu Serigne Touba doon wax rek nag xat faaka kabla xat baasa fadla fa duur wala wa nax fu jaay dafa mel ni 2024 bi ñu jëm incha allahu taala bayit boobu day mel ni dañoo am yaakaar ak yaqin ju wécc ni day daal di taxaw yaakaar naa Serigne bi moom bu déggee lool dina xam li ma bëgg a wax waaye question bi ma bëgg a laaj rek ca it mu doon loo xam ni man lu ma yitteel la dama koy faral di dégg ci fan yi yëpp rek muy ñëw ko ñëwaat ndax Seydina Ousmane Sonko biñ ko jàppee kenn ku nekk xam na ni sëriñ bi Cheikh Mouhamadul Mountakha ñu ngi koy ñaan mu yàgg fi loolu te wér def na ci ay jéego yam solo fan yi ci ginnaaw nag dañuy dégg ñu ni sëriñ bi yónnee woon na ci président Ousmane xamal ko ni ko nëmmuñ ndax yëfi lañ ci war na def lépp def nañ ko ci waaye dafa mel ni kiñ ko seqal ak nawloonte da cee amut ki nga xam ne moom lañ ko seqal muy président ñu ne wax na sëriñ bi ni ko maanoon danaa ko bàyyi waaye dootuma ko mën a bàyyi ndax bu ma ko bàyyee day dem élection yi te bu demee daf may gañe loolu laa bëggoon a xam sëriñ bi ndax bu fekkente ni information boobu wér na wala wérul wala nga tane ñu ci rek nga baaxee ñu ci loolu rek laa bëggoon a laaj ñu ngi jégalu bu baax comme que waxtu bi dafa xaw a guddi. ñu gàttal loolu bàyyi. jërëjëf question bi am na solo lool waaye xam nga lépp lu ñala rek sëriñ bi ñaan na ko Macky Sall gàntal ko man duma ko weddi li tax duma ko weddi mooy dama ko dund ndax bi ñu jàppee maanaam Karim Wade damaa ñëw fekk booba maanaam chaque lundi dama faraan dem pour ñi nga xamante ne dawuñu ko mën a gis ndax dama daan ñëw am ko woon permis 6 mois ne mu 6 mois ngi nii maa ngi bëgg a gis Karim mun ma ko gis ne ma 6 mois ngi nii ma bëgg a gis Karim mun ma ko gis am ñoo xam dañ may wan permis yoo xamante ne daanaka permis de man dañ maa wan ñetti permis yu jeex dawuñu ko gis man ñooñu laa daan fexe ba ñu gis Karim Wade chaque lundi daan naa ko visité yàlla def mu ne ma benn bis ñuy waxtaan mu ne ma man damaa weex waaye sama papa daf maa nàmpatal maanaam ci murit
ne ma lenn rek moo ma métti man sama kaso ma ne ko muy lan ma ne ma chaque jour Macky Sall wax sëñ bi ne dinaa bàyyi Karim te duma bàyyi ne ma man fekkoonte ne man la donte dafa rey nit su ma sëñ bi ne bàyyil damay bàyyi waaye Macky Sall chaque jour mu ne sëriñ bi dinaa bàyyi Karim Wade te duma bàyyi mu ne ma sama kaso loolu rek moo ma ci métti kon tey bu ñu demee ba wax ko ci Ousmane Sonko man loolu lu ma gëm la Macky Sall maanaam du respecté kàddu maanaam sëriñ bi tey bu ko sëriñ ñaanoon leen du ko def tey jii ba mu waree tànn candidat ki mu waroon a tànn dem ba ci sëriñ Mountakha wax ko ne ko diw laay tànn te kooku mooy Boun Abdallah Dionne tey jii ba Boun Abdallah Dionne bi ñëwee ci sëñ bi tamit daf koy ñaanal bi mu demee ba ko génnaat jëlaat beneen candidat daf koy tànnaat kon moom du wax sëriñ bi mukk lu mu respecté wala lu mu gëm wala lu mu fonk ay kàddoom ci digganteem ak sëriñ si moom nekkul lu mu respecté kon tey bu ñu waxee loolu ñu ne loolu la wax sëriñ bi ci Ousmane Sonko génnaat nekkul lu may bett la ñu waxaat nag ñoom ñaar fekkiwuma dégg naa ko ni nit ñi ñuy déggee mais awma ci information ci Ousmane Sonko ñi keneen waaye daal man gëm naa ne bu fekkente ne du ñu wax la ñu ne Macky Sall la ko wax sëñ ma génnaat man damay gëm ne loolu kon wax ju am la parce que kii Macky Sall du wax sëriñ si mukk du ma def. macha allah Pem mën ngaa ubbi sa micro poser question. waaw mais asalaamaaleykum ñoo ngi nuyu sëñ bi bu baax Mbacke di la siyaar di la jaajëfal aussi si teewaay bi ak coono ji ñu ngi jégalu bu baax a baax ci temps bi ñu jël sinon maa ngi nuyu ñi nekk ci panel bi ñëpp ci kaw ak ci suuf ñëpp pour mu gën a gaaw man nag dama am ñaari question yu ndaw rek yu gàtt laa amoon jaa s'il te plaît ma kii ko vite fait bi ci njëkk muy remarqué nañu ni ci jamono yi nii sëñ bi ñu gis boo yi nga xamante ni ñi ngi nekk ci terrain bi yor fiche de parrainage yi di ut parrainage ñu tàmbalee di leen tooñ di leen jàpp ay jàpp yu kenn comprendreul de passage ñi ngi masaw bu baax sunu frère Sora bu GPS bi bu Yëmbal ak Kër Massar nga xamante ni kenn xamul luñ ko def noonu ci terre bi luñ ko jàppee noonu ak yeneen jeune Pikine muy loo xamante ni kenn xamul lu muy nuróol ak lan moo ci war a nekk sunu taxawaay parce que nag lu ëpp day bëgg a tuuru bi ci topp mooy ñu gis ay soi-disant opposants ak ñu bokk ci biir ñoom ci nguur gi di waxu report élection yi loolu aussi bëggoon naa xam bu baax a baax lan moo ci sa xalaat parce que waxu report moom bu jibee mooy mi ngi bëgg a bëri caaxaan voilà maa ngi jégalu bu baax a baax merci beaucoup. xam nga jërëjëf kontaan nañ lool ci question bi xam nga tey jii maanaam ku ñu si jàpp rek xam nga ñu naan kii bu yabee baxamaan rek ca doxin wala bu kii bu yabee kii rek ca doxin wala xam nga tey dafa am loo xamante ne ñun ñoo ko war a mën a bajal suñu bopp parce que sunu droit la bépp citoyen boo xamante ne am nga sa candidat nga wutal ko ay parrainage loolu sunu droit kon nag kuñ ci jàpp ku ne dañ laa yeb kuñ ci arrêté ko ne dañ laa yeb ñun de ñu ngi wër ñun di parrainer Bassirou Diomaye Faye nañ ñëw ci ñu daal ñu jàpp xool ba xam ndax ñoom jàpp gi ñu jàpp dinañ ci am ndam wala déet kon ñi ñuy jàpp dañ leen a yàpp rek waaye man ne kenn suñu maa fekk may wër ay parrainage nga naan dag may jàpp ak boo may jàpp foo koy teg maa ngi leen di xaar ci loolu bu ñu ko defee moom defuñu dëgg defuñu yoon parce que waruñoo jàpp kenn koy parrainel Bassirou Diomaye Faye du yoon bi ci topp tamit li nga wax ci wàllu kii bi li nga wax ci wàllu kii bi nu mu tuddee sax. report élection yi nga xam ne opposition yi ñu ngi koy wax ak ñi bokk ci nguur gi. ko tey jii maanaam sànq loolu laa leen wax Macky Sall li mu bëgg mooy coow am mu reporter élection yi toogaat ñetti at wala ñaari at parce que Macky Sall ci boppam doyuloo muy benn ñaari mooy tamit wóoluwul tamit mbërëm li mooy li am bi ci topp mooy am na accord yu mu am ak yenn ci ay leader opposition pour mën a reporter maanaam élection yi mais loolu duñ ko may parce que 2012 bi fi Amazone Zo ñëwee pour di waxtaan ak gars yi pour ñu reporter élection yi candidat yëpp ku dugg ba génn
da ngay d'accord Ousmane Tanor Dieng Moustapha Niass keneen ak keneen ku ne da ngaa d'accord mais nu Macky Sall dong moo dugg ci biir génn ne ko d'accorduma du ñu reporté élection dañu dem élection par force bi mu génnee dajeek maanaam Karim Wade bind numéro téléphone am jox ko Karim Wade ne ko damay dem élection te damay gagné te su ma gagné neen sa papa na ma woo Karim Macky Sall lii la wax Karim Wade jël numéro bi daa ko bind jox ko kon kooku maanaam li mu doon def moom xamoon na ko kon nag ñun bu ñu demee ba toll fii mu bëgg ñu rapporter élection yi ñi am fula ñëpp lañ taxaw lànk ñi joxante ak moom accord loolu ñoom la engagé ñoom la maanaam seen affaire la mais ñun ñi nga xamante ne bëgg nañ dem élection ñun ñi nga xamante ne bëgg nañ dem élection ñun ñi nga xam ne bëgg nañ tamit am ndam bu ñu nangu ñoom ci li nga xamante ne ñu ciy woo kon tey jii maanaam ñoom loolu seen bëgg-bëgg la seen ay pexe la mais Macky Sall moom pareegul pour dem ay élection lii moom man maa leen ko wax te li mu bëgg mooy pour daax élection yi pour ñaari at wala maanaam ñetti at te tey ñi ngi def ay manipulation pour naan waaw yéen seen arrangement mooy ñu daax élection yi pour Sonko mën a bokk nangam Sonko bokk ak mu ñàkk a bokk ak lu mën a xew Macky Sall day daaru Sonko day toog wala ki fi Sonko ji teg moom mooy toog loolu rek mën a am plan yi rek la am Sonko falu wala ki Sonko ji teg daal di falu mais réew mi moom du génn Ousmane Sonko kon nag comme que ñun ñoo appauvant ñoom li ñu bëgg mooy woo ñu ci benn fitna li ñu bëgg mooy jéem ñoo jaxase suñu xel ba dàq élection yi pour en cas ëllëg ñu mën a def seen ay duubal parce que li ñu def ci réew mi ci ay duubal ci ay sàcc ci ay njaaxum dafa bari li ñu bëgg nag mooy jéem a négocier jéem a effacer loolu mais saaxal li may wax rek Ousmane Sonko du kuy négocier du kuy trahir du kuy nax maanaam askan kon lépp loo xamante ne maanaam ñoom bëgg nañ ko ci ñu rapporter élection yi ñun nañu ko jaral ci ñu xeex pour élection yi ñu bañ ko maanaam rapporter parce que jékkuwuñ moo tax rek ñu bëgg a dàq maanaam kii élection yi mais bu ñu njëkkoon dañu naan nañ dem élection mais nag ñun tamit ñoo war a am boobu maanaam taxawaay waaw